ba tey ci seen scandale du jour kii di Mame Birame moom it chroniqueur la journaliste la ñu ràññee ko ci plateau yi mu nekk koo xamante ne moom it saa su nekk day joxe analyse yoo xamante ne dafay daal di pertinente nañ dem seetaan vidéo Mame Birame ñëwaat. Sénégalais te ñoom yaakaar naa ne loolu mooy seen objectif moo tax ñii lewatal ay bët ak a jooy bu yóbboo ñu fomp seen rongoñ defaraat seen i kanam te taxaw affaire yi nekkul ay jooy koy faj nekkul ay yërëmtaloo koy faj il faut que ñu taxaw defante ko ak le pouvoir qui est là sur place parce que moo jàkkaarloog ñun moom mu neexoo mu tëgguñu ndej donc li may wax mooy que quelque part population yi te man bokkuma si ñi nga xamante ni souvent dañuy charger population yi dinaan defuñu dara xamuñu seen taxawaay et tout ça gis nga Sénégal te fi ñu toll nii sax man dama jàpp ne quelque part benn genre miracle la de sorte que ñu dem ba nga xamante ni ñu bëri maintenant dañuy intéressé wu à la chose politique. mais tollu nay temps les jeunes maa ngi fiy génne barki demb sama benn xarit ma koy woon VD yi mooy Inde boobu. Inde bi ñëw Sénégal mais bu mu ñëwee Sénégal soo gisee le nombre de jeunes yi ko accueillir. mais da ngay waaru ci àdduna. donc toll nañ ci moment yoo xamante nii jigéen ñi ñu ngi ci sabar yi wala ci fuural yi. góor ñi ñu ngi ci coladera yi ñu ngi ci baal yeeg nawetaan yi. donc lii lépp loo xamante nii day jëm ci wàllu nu ñu téye askan wi ñoom lijjanti wuñu ko woon ñu dem ba nga xamante ni jàpp nañu ne ab directeur wala ab ministre boo xamante ni dafa jóge Dakar ñëw ba ci région yi def ci poche yi ay 10 000 ak 5 000 kooku suy maye xaalis dañuy jàpp ne dafa tabe dafa baax. alors que xamuñu ne seen xaalis la jël comp ci lu tuuti di leen ko delloowaat. kon yaakaar naa ñoo déggandoo kàddu ki nga xamante ne mooy Mame Birame man nag nee naa leen lépp luy xeex ak xuloo bokkuma ci te ànduma ci xeex bi lenn la. pour régler problème bi lenn la mooy que ñu xaar ba keroog ni yàlla di ñu suturaal ba ñu dem ci élection ñu wàccee pouvoir bu leen neex sa bu ñu votel kenn ko jege pouvoir waxuma la sa pouvoir mais kenn ku fa génn rocceeku sa dem feneen buñ ko votel ñu won leen ne carrément dañ leen suur mais ngal la bu ñu rayante bu ñu wàcc si yoon yi 40 mori doy na sëkk ak barke da ngay xool vidéo yi xool li fi jàll 2021 ba léegi tu te demandes est-ce que c'est ce Sénégal qu'on a connu yow sa bopp da ngay mere cette jeunesse da ngay mere ces hommes politiques yi nga xamante ne c'est le propre intérêt la ñuy jiital au détriment de cette jeunesse lijjantewuñu jeunesse bi buñ leen soxlaa xeex lañ leen di woo ministre yi bu ñuy opposant yenn ci opposant yi bu ñuy dem di rencontrer président Macky Sall jeunesse bi du ko yëg ñoom saa yu woowee jeunesse bi rek kaay leen ñu xeex la kaay leen ñu xeex la ngay dégg ñuy wax jeunesse ñoom ci opposant yi bu fekkoon kaay leen ñu xeex bi ñuy utiliser buñ doon jéem a dajale seen fonds seen moyen tabax ay entreprise dimbali néew di doole yi di woo jeunesse bi chaque département soxla naa tant jeunesse chaque koñ soxla naa tant jeunesse ci liggéey Sénégal dépassé na fi mais ñoom saa yi ñu woowee jeunesse bi ci mobilisation xuloo la xeex takk bando yu rouge ak saaga constitution nañu yàqate nañ taal pono musul faj mer Olof Njaay day faral di naan réeroo amul ñàkk waxtaan moo am ce qui veut dire que la violence ne règle rien du tout du régler dara dafay am ñuy deewaat rek ñi yàlla nattu ni fii la ñuy yemale seen dund ñoo ciy deewaat ñii ñu dagg seen tànk ñii ñu am balle perdue ñii ci am traumatisme mental ñii ñàkk ci seeni boutique ñii ñàkk ci seeni alal loolu kese muy am après la vie continue parce que man je me suis dit que le plus grand danger que je ressentais pour le Sénégal est que bu ñu jàppee Ousmane Sonko léppay takk waa ñu gis ni Ousmane Sonko mu ngi toog fu mu toog dara takkul Ousmane Sonko yéen a ko wax c'est un homme qui aime notre Sénégal moo fi gën a bëgg Sénégal yéen a ko wax bu leen kenn woo ci xeex naan loolu mooy régler parce que booy xeex ba dee les 40 morts là dañ leen di compter nii rek de dañ leen di compter nii am ñoo xamante ne
politiciens yi tax ñu dee jaal sax defuñu ko jaale seen waajur yi sax defuñu ko mosuñu ne nañu def benn coyote dajale jox waajur yi ndax xëy na kii ci kii lañ parce que ñi gaañu yëpp c'est à partir de 18 ans 30 ans 35 ans 25 ans foofu la yem ki ci gën ki yaakaar naa mooy ki am 44 ans lépp ay jeunes la lépp mu nekk ñenn ñi ay borom kër lañ ba tey gestuwuñu seeni borom gestuwuñu seeni soxna gestuwuñu seeni doom te xam nañ dëkk bi dafa métti ñàkkul am na doom bu doon jàng ñàkkul am na soxna bu nekkoon en état loolu yëpp lijjantiwuñu ko léegi loolu lan la faj les 40 morts la lan la faj daa tax président Macky Sall wàcc ci nguur gi déedéet wàccul ci nguur gi de donc encore une fois xeex bi lenn la mooy sa carte d'identité fële ci urne bi nga voté ki la neex loolu kese mooy faj problème bi mais xuloo bi ak xeex bi du ko faj ku fi dee moom wax dëgg fa yàlla les 40 morts la ci tudd leen léeg lañ des am ñoo xamante ne ñaan sax duñ leen ko defal ci tudd leen rek les 40 morts on a ay 40 morts fa lañ yem tur bee fi des nee nañ dañuy juger xool ñan ñooy coupable bi nañ seetaan ba xam kañ lañuy naan kii mooy coupable pour les 40 morts doo ko am ce qui veut dire que ku dee yaa perte.